justement yow lan nga jàpp ci loolu yëpp a-t-il raison de dire aujourd'hui que du dem wuyu ci par rapport à tout ce qui s'est passé? mais Nénej est-ce que am na benn Sénégalais bu am sañ-sañu défier l'autorité d'abord est-ce que nit war na àgg ci niveau bi man maay dogal li ma neex ci kaw yoon il faut ñu jël yoon delloo ko place am delloo ko cëram joxaat nos institutions seen ay li nga xam moom lañ mérité mooy respect bi ñu war a am ak li ñu war a incarner ci kaw fi nga xam ne fa lañ nekk Ousmane Sonko defal nañ ko ay situation exceptionnelle ba tey jii mu agsi fii heure bi su fekkoon si ni nii des plaintes bi dugg tegoon nañ yoon ci kawam xëy na ci kaso bi la koy fekk mais il s'est contredit moom ci wàllu boppam ci entre deux communiqués yi mu def dem naa xanaa kon bu juum di am Ousmane a jëkk a juum xanaa bu fekkee ni lëndëmal Sénégalais yi ak askan bi mi nga am Ousmane moo ko jiite Ousmane en 2019 pendant les élections de 2019 la waroon commencer en 2019 bu demaan campagne ba pare ci campagne nit ñi dem ñibbi këram lan moo ko doon yóbbu suite ba il faut que ñu delloo si waat xel yi ba ñu dugg ci ay problème manipulation Ousmane daf ñu manipuler Pastef manipuler ñu lenn ci les acteurs de la presse aussi mel ni may ma ñëw non sois patient bul dem Serigne Saliou may ma ñëw les acteurs certains acteurs de la presse mel ni dañu ragal Ousmane wala dañu ragal wax seen xalaat un journaliste bu demee ba ñemeetul wax dëgg ñemeetul wax xalaatam na damm bigam dem fowi nit dans quel cas ngay wax waxu manipulation mooy fi situation bi commencé entre Adji Sarr Ousmane Sonko amul leneen lu ci am dañ ko orienté ci loolu pour que nit ñi gëm loolu amul leneen il faut que ñu accepter que ñaari citoyens sénégalais ñoom ñaar ñoo tuumaalante d'abord Adji Sarr sénégalaise la am ay droit ni ko ñëpp amee lan la Ousmane Sonko war a gënee Adji Sarr gën ko ndeyu Adji Sarr gën ko bàyyi Adji Sarr gën ko ñi bokk ak aji ak ñi nekk ci kaso yi ba ñu ne Ousmane Sonko li mu wax mooy dëgg li Adji Sarr wax du dëgg. fuñ ko teg fuñ ko teg loolu ngeen wax yéen ñëpp may ma ñëw yéen ñëpp. waaye soit juste waaye tamit waaye tamit yow même pas m'écouter mais may ma ñëw tu ne veux même pas écouter moo tax. waaw mais waxal nit ñi aussi lu ñu wax. mais man maa ko mais wax nga. mais waxal nit ñi lu ñu wax. dama ni. waaye soit juste toi aussi si li ngeen nekk yoon bi ngeen nekk ay caaxaan la. rek setal benn nit tilimal ñi ci des non seulement du ba ceeb mais. ba pare ànd ak yow yaa ngi wax Adji Sarr lan la ëppale ñi ñuy violé fii Adji Sarr pendant 2 ans waa BIP ñoo koy garder lan la ëppale ñeneen ñi. lu la ëppale parce que si sa vie est en danger si on voit un acteur politique défier l'autorité ba dem di menacer même des magistrats quelqu'un qui défie qui menace les magistrats qui menace les institutions des gens comme vous rek déjà ce comportement rek mérite qu'on protège Adji Sarr comportement bi nga am ak ñi mel ni yow comportement bi ñu am vis-à-vis de Adji mérite à de ce que ñu protéger ko protéger lu bokk ci moom parce que quand des gens parlent avec le cœur di comporter de cette façon donc il y a de quoi ñu protéger Adji Sarr l'État doit non di nga ma bàyyi ma ñëw Serigne Saliou j'étais très patient déglu la yéen ñëpp li ma la bëgg a wax mooy fi ñu toll ni fi réew mi toll courage mooy lijjanti le problème et actuellement Sonko amul droit défier li nga xam ne si mooy autorité amul droit def li muy def ñu di ko bàyyi muy dem di dellu si di buur di bumbi il est devenu Sonko moo ne moom il observe mais non mais ça il faut nga bàyyi il est devenu parce que Sonko maintenant nekkatul sax un acteur politique simple mais fi ñu toll terreur la léegi ci république bi ci nit ñi ci Sénégal yi parce que partout que Ousmane dem fitna moo koy juddu li ko may mooy des gens yu nga xam dañ koy applaudir di ko wax di ko encourager ci lu dul dëgg Ousmane actuellement wàcc na ci yoon nekkatul ci yoon et des gens comme vous comme ñeneen ñoom ñoo tax non mais yow yaa wàcc yoon yow yaa xamul di nga ma bàyyi ma ñëw sëñ Saliou fa ma jëm doo ma ci génne fi ma jëm xam nga mooy fan mooy li Ousmane def su fekkoon si ni sëñ Cheikh defoon na ko sëñ Cheikh du njëkk na convoqué nañ ko fii est-ce que li am na sëñ Moustapha Sy Karim jaar na ci mais ma ñëw rek mais sëñ Béthio Thioune ak ñeneen ñëw nañ convoqué nañu mais yow tam wuy ci sëñ Cheikh luñ ko convoqué non non bàyyi ma ji loo xam de wuy ma ñeneen ak ñeneen dañ leen a convoqué dañuy dem wuy ji Khalifa Sall ba ci Karim ba tey ji ñi fi nekk ñëpp kuñ ci mës a convoqué da ngay dem nga wuy ji donc lan moom mooy ndey ñu convoqué Ousmane Sonko mu ne moom du dem et pourtant moom moo ni dafay dem ci procès te daf ko yàkkamti da doon bluffé donc li am montre que
Ousmane Sonko doo doon bluffé mais musul bëgg jàkkaarloog Adji Sarr musul ñeme Adji Sarr musul nangu toog ak Adji Sarr. non Kader vraiment. di nga ko déglu di nga ko déglu ba mu ñëw di nga ko déglu li muy wax mooy Ousmane ci bluff la nekk mais gis nga bi cappaandaw gi taxawee lan moom moo am. au fond des choses. au fond mais soo ko bëggee nii du ma ci àgg. li ko indi mooy moo sol dàllam dem ca Sweet Beauté. yow may ma dama ne ci plateau yi di tuumal ay nit. fii ku nekk tuuma am na fi Adji Sarr dañ ko Adji Sarr ne non sëñ Saliou di nga bàyyi ma àggal bu lay neex ak bu la neexee na ak parce que li nga bëgg a def nii dem doo ma teree wax pour que nit ñi déglu manipulation bi moo war a jeex ci réew mi mënuñu toog ay nit di défendre nit ne kenn du défendre ka ca des man am naa droit man jël sama xaalis ne damay dem jël Adji Sarr avocat su ma ko mënee ni nga ñëwee sañ ñi da ngay sol robe di défendre Ousmane Sonko am naa droit sol robe di man damay défendre dëgg wala défendre Adji Sarr non gis nga réew mi fi ñu toll il faut que ñu nangu dëgg lii moom moo may Ousmane Sonko dëgg ba muy défier tey ji ñëpp ni moom la pendant que ay nit gaañu la veille le lendemain muy jubilé à Ziguinchor loolu xel nangu na ko fii gis nañ fi Ousmane ñëw fii daal di ba max nit ñi daal di sëñ Saliou vraiment ni nga bëgg a waxtaane du dem amul lu fi xewul ni nga bëgg a waxtaane sëñ Saliou du dem il faut que nga nangu déglu comme ñun ni ñu lay dégloo soit juste d'accord Kader xam nga pour dire quoi état bi mënatul dellu ginnaaw mënatul nekk lan moo tax mënatul ñi dee rek war na tax ñu àtte seet ndax ci mensonge Ousmane Sonko wala bu Adji Sarr lañ faatoo. ça c'est d'une part waaw loolu mënatul ñàkk il faut obligatoirement procès bi am benn ñu xam Ousmane Sonko bi muy génnloo nit ñi ndax ci bakkanam la ko teg wala ci dëgg la ko teg beneen bi mooy bëgg nañu xam lan moom moo xew Sweet Beauté ba tax Ousmane bëgg a jël wax ji ni moom dañ ko comploter pour que ñun ñëpp ñu mën a wax plus jamais ça état na diriger na gouverner na nekk ca la ko war mais na bàyyi nit ñi ak seen ay activités personnelles que ëllëg que Bougane que Khalifa que keneen bu bëggatee jóg mener ses activités purement personnelles ñu bàyyi ko mu dem doxi ay soxlaam sans que ñu gis benn leader buy dem ñu di ko comploter Ousmane dafa ñëw fekk contexte boo xam ne si dafa fekk terrain bu libre terrain bu neutre terrain bu amatul dara il faut que nit ñi xam gis nga Sénégal yi ko topp bi ñu koy topp amatuñu icône amatuñu kuñ topp li ma bëgg a wax mooy bi muy ñëw dañu nekk ci benn corona benn contexte boo xam ni artiste dañ dee gis nga fu toll yi moment boobu bu Wally Seck génnoon sax du am dara Youssou Ndour bu génnoon du am dara keneen ak keneen la même chose bu njëkk làmb lañ daan waxtaane pour nit ñi am benn passion gisatuñ luñ def looloo fi ne débat bi tey dafa dem ba nga jël Ousmane créé benn Ousmane boo xam ni comme si que nañ ma baal comme si c'était un demi-dieu il faut que loolu deñ il faut que mu deñ ñu nangu ni sénégalais la comme yow comme man comme keneen ak keneen dafay am dëgg dafay juum fi ñu toll nii atteeguñu ko man du ma ko attee du ma ko attee mais dama bëgg nga xam benn affaire de quelqu'un Macky Sall ba mu fi amee sa popularité mais kenn mënu ko woon dindi Abdoulaye Wade sa popularité kenn mënu ko mais sëñ Sall c'est-à-dire il faut popularité Sonko bañu ma ko mënu ma ko bañ tuumaalu ma ko mënu ma ko tuumaal mais dama bëgg au moins ñu permettre les sénégalais ñu vaguer à leur occupation dellu ci seen ay activités c'est l'État qui doit garantir la mais su fekkee mais attends li état bi may Ousmane musu ko may keneen te musu ko may keneen te du ko may keneen te fii ñu toll nii état bi lu mu fi bay waaw mais sëñ Saliou non état bi may ay Ousmane Sonko sëñ Saliou actuellement xam luñu soxla sëñ Saliou il faut nga nangu benn affaire Ousmane ci boppam dafa trahir le projet de Pastef ci boppam Pastef ci boppam xoolal dañ ko sax gëmatul bokk benn yoon parce que du lii lañ doon xaar benn yéen a ngi wax plusieurs procès ay antécédents yi amoon bi muy dem tribunal bi muy dem fi mais c'est très normal quelqu'un boo xam ne bu fekkee nga convoqué au tribunal nga war a dem nekk fa à 9h nga génn sa kër à 8h50 bëgg a tànnal sa bopp trajet bi ngay aw mais su fekkee ne autorité bi moom mënu laa trajet yow fi ngay aw yow yaay aussi Kader non mais tey ji imaginer que mu am lu ko arrivé ci trajet boobu lan la ñuy wax complot la ñuy wax état bi moom moo ko def mais tamit soyez sérieux am loo xam ne mënatul continuer Ousmane il faut que mu accepter que pour sa sécurité mais aussi pour sécurité ñeneen ñi il faut que état encadré ko il faut que ñu jëlee ko këram yóbbu ko tribunal su fekkee bëgg na ko lu gën a simple loolu amul na wane le bon exemple
wala ne que c'est un citoyen, c'est un leader, c'est quelqu'un boo xam ne ëllëg. avec les procès de Sonko. J'ai pas de problème. Wallahi, j'ai pas de problème. Mais avec des problèmes avec les procès de Sonko. Non, j'ai pas de problème avec ça. Chaque fois dans nos discours. Non, même pas. Non, c'est ça. J'ai aucun problème avec les procès de Sonko. J'ai aucun problème avec Sonko. J'ai aucun problème. Moussa, attends, Moussa Ngiri bi muy wax. Il a défendu Pastef, il a défendu Ousmane Sonko. Non, il l'a pas défendu. Il a fait son analyse par rapport à son analyse boobu doxul. Ousmane dama ne gëm sa bopp. Su Pastef toppul ci ginnaawam gëm sa bopp mënta topp ci ginnaaw Ousmane. Non, loolu may ma ñëw parce que depuis quelque temps lan la ñuy gis mooy. Ça c'est pas le débat. Non, ça c'est pas le débat. Mais xam nga fa laay waxee soutenir d'accord. Mais soutenir ci ban contexte ci lan. Xam nga yow tu crées toujours le débat. Ça c'est pas le débat. Mais ñoom il ne se transforme pas en avocat de Ousmane Sonko. Les Sénégalais sont en train de chercher benn leader actuellement. Et toi tu te ñi ngi wër. Et il se peut que du nekk Sonko du nekk Macky Sall du nekk keneen li ñuy wër mooy kan moo leen di génnee situation bi ñu nekk. Parce que pour ñenn ñi wala li ëpp Sénégalais yi Sonko mën na bañ a bokk Macky mën na bañ a bokk donc xool leen seen i ay position fii Sénégal ñi ngi observé ñëpp. Alors ñi ngi observé ñëpp te leader la ñuy leen génne situation. Kader, je pense que soo déggee Moussa tout à l'heure mu analyser c'était par rapport à la justice. Foofu la doon waxee mais pas que dañoo ñëw. J'ai parlé pas que à Moussa mais je m'adresse à gëm sa bopp. D'accord, très bien. Depuis quelque temps dama ne sur certains plateaux.